ngir topp seen chaîne Jazboul Mouride demal Google tapé Jazboul Mouride bésul benn émission mu yóbbu la YouTube ci page bi nga abonné te activer cloche bi ngir am notification saa ñu dugalee suñuy vidéo seen chaîne Jazboul Mouride di ngeen ko amit ci Facebook Instagram Twitter Jazboul Mouride mi ngi ci waar wi ngir liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp si turu sëriñ bi mu sëriñ Amdi Fall di jëwriñu sëriñ Modou Fall Mbène di xalif général des Baye Fall tey yàlla suñu borom yàggal ko fi te wéral ko di leen sant bu baax di leen gërëm di sant mboolem mbokki taalibe yi si yitte ji nga xam ne am nañ ko si bis bii ak xew-xew bii xew-xew bi nag kenn ku ne xam ne li ko waral muy sunu jàmbaar ja jàmbaari sëñ Touba ja liggéeyaa ko nu sëriñ Touba ba jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ja nga xam ne defal na sëñ Touba defal maamam loo xam ne nii kenn defalu ko ndax ndimbal li sëriñ Cheikh Fall jëmb am ak jagleeg boppam la mën nañ ne ay waajuram amuñu ko ay magam amuñu ko moom la ko suñu borom jagleel mu liggéeyal sëriñ Touba si toolub kër Cheikh Ibrahima Fall bi liggéey boo xamante ne bii kenn ku ne teg nga sa bët képp ku bëgg sëñ Touba képp ku gëm sëñ Touba te di ko noyyee xam ne Cheikh Ibrahima Fall mooy bunt bi gis liggéeyub Serigne Cheikh Fall jëm nga xam ne dëggal na la Cheikh Ibrahima Fall waxoon sëñ Touba lam ko ne woon féetal ak yàlla yow mi ko xam ma féet ak yow man mi la xam sëñ Touba kenn ku ne xam na ne lu mu war lu ko war diggam ak boroomam ak matale na ko waaye Cheikh Ibrahima lu ko war diggam ak sëñ Touba rek matale na ko liggéey boobu yi nga xam ne ba mu tàmbalee si Cheikh Modou Moussa Fall di wàcc di wajuram ma fi mu jaar ba agsi si moom bi mu ñëwee kenn ku ne xam nga ne Serigne Cheikh Fall jëmb liggéeyal na sëñ Touba liggéeyal maamam Cheikh Ibrahima Fall loo xam ne murid yëpp teg nañ ci seen bët lu rafet la ku baaxoon la ku laabir ku tabe ku nangu ndigal ku bëggoon njabootu sëñ Touba geeg maam Cheikh Ibrahima Fall maa ngi wax léegi ne bu ndigal ma saa jógee kër sëñ Touba ñëw kër Cheikh Ibra ndaw li ko indi da koy neexal jëkk mu soog koo wax ndigal mu soog koo jottali ndigal mooy nangu ndigal rek moo doon yitte ndigal lu mu mas a jotit jëfe na ko ànd ko njabootu Cheikh Ibra Fall gépp ba lépp lu mu am jox na ko sëñ Touba mës a denc dara mës a soxla dara Cheikh Ibra Fall dafa waxoon ni ba mu joxee jëmmam la noppee moom dara si boppam sëñ Blaat wax na ko ku jaay lëf jaakaar njëgg génn sa loxo sëñ Touba Cheikh Ibra Fall ba mu joxee boppam moomatul dara sëñ see jëmm nag dëggal na waxi Cheikh Ibra Fall joojee ba mu joxee boppam sëñ Touba la sakkatu dara lu muy moom lu mu mas a am rek jox na ko sëñ Touba lantinoor la woon rek lu sëñ Touba mas a digleet sëñ Cheikh Fall jëmm defe na ko sëñ Touba bëgg wala nu ko raw ba ngërëm yi mu làq kenn ku ne mat nga si seere boo yàggee si jataay yi da nga si mati seere ba tàyyi barki dem ba si mujj addee ji mu mujjee jox Serigne Mountakha da ko koo jox si tisbaar si takkusaan yàlla ñëw akub dogalam kon loolu firnde la si ne liggéeyaa ko nu sëñ Touba la mu doon liggéey sëñ Touba si toolu Cheikh Ibra Fall bii sëñ Touba nangul na ko Cheikh Ibra Fall nangul na ko te loola ànd na ko mboolem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall kon ñu koy ñaanal Fall yàlla suñu borom yokk ay leeram yàlla suñu borom takk taasu si barkeem yàlla suñu borom yëge ko si maqaamay wajuram ya ak magam yu baax yam fa fekk yëpp nganam gi yàlla na doon njëggalug mboolem ku jiitu ji barsàq ak ku ko fa mën a fekk seddu na te am nañ si njort ndax Serigne Mountakha moo waxal boppam ne taalibeem bii de lépp moo ko koy defalal boppam kon nag Serigne bi nangul na ko ak taalibeem te loolu rek la doon sàkk waaye liggéey bi ànd na ko mboolem njabootug Cheikh Ibra Fall ak mboolem njabootug Sëñ Touba tey bis bii tey ku bokk ci Cheikh Ibra Fall teew nga fi ku bokk ci Sëñ Touba teew nga fi du yaari kër sa genn rek la da di waxeen la rek waaye ñëpp teew nañ fi di ndokkee di siyaare si jëmm ji magam ji fi jóge muy Serigne Amdi Fall mii nekk si biir tey ji yàlla dogal mu toog jataayu maam Cheikh Ibrahima Fall
di jëwriñi maam Cheikh Ibrahima Fall di doomi Serigne Modou Fall Mbenda Serigne Modou Mbenda di doomi maam Cheikh Ibrahima Fall àndoon nag Cheikh Ibra Fall mu yaral ko boppam jàngalal ko boppam teetee ko tërbiye ko tarxiya ko ba yàlla dogal mu làqu bàyyee ko ak magam ji baax ja di taawam di Serigne Cheikh Fall mu Serigne Modou Mbenda mu ànd ak moom liggéey boobu ñu ànd ko mu déggal ko lool fonk ko lool bëgg ko lool ànd ak moom liggéey bi ba noppi koo gis 1986 mu topp kap soppoon sa moom di sëñ Talla Modou Mbenda ànd ak moom liggéey bi doon sa jàmbaar joo xam ne ji kenn sutu ko si kenn mënu ko si ba sëñ Talla làqu yàlla dogal mu toog jataayub Serigne Modou Mbenda 1996 ba tey jii waaye yóbbu liggéey bi foo xam ne fii fa ko ñooñee bàyyi woon jëlee na ko fi yóbbu ko fa sore foo xam ne ku ñëw si kër gi ku ñëw kër Cheikh Ibrahima Fall di nga mën a seere loolu si Serigne Amdi Fall Modou Mbenda mu doon jàmbaar joo xam ne jàmbaar ju lewet ju baax jàmbaar ju gëm maamam Cheikh Ibrahima Fall jàmbaar ju gëm baayam sëñ Modou Mbenda te bëgg ko te sopp ko ak bëggam lépp Serigne Modou Fall Mbenda la da koy wax saa su ne lii mu nekk nag dafa topp li daloon sëñ Cheikh jëmb rek moo ko dal li daloon Serigne Cheikh jëmb lii rek ko dal dafa toppe rek ba mu agsi si moom nga xam ne mënta ñàkk waaye bu sañoon day toppe rek waaye nag yàlla sunu borom mi yorob dogalam moo dogal ni tey jii yan bi egsi na si moom kon dina ko yenu te ki ko yen dana ko téeñal ndax Cheikh Ibra Fall day mooy tànn ñi koy toogal Cheikh Ibra Fall mooy tànn ñi koy toogal ab jataay kon tey jii Cheikh Ibra Fall tànn na ko mu toogal ko ab jataay kon ñuy ñaan yàlla sunu borom njaboot gii mu jiite mooy njabootu maam Cheikh Ibra Fall liggéey bii mu jiite muy liggéey sëñ Bamba bi ndax sëñ Touba lépp lu mu ndigal lu mu joxe rek Cheikh Ibra si jiitu liggéey bi yàlla ko suñ borom kattanal yàlla ko suñ borom wéral ba mu yóbbu ko foo xam ne fii kawe na njortu ku yàlla bind si adduna sëriñ Abdourahmane Mbacké léegi la fi yónnee ndaw dafa wax ne boole naa sama jëmm ak jëmmi sëriñ Amdi Fall jébbal ko sëñ Muntaxa te liggéey Cheikh Ibra Fall bii danaa ko si gunge danaa si ànd ak moom te dana si am ndam loola tegtal la kenn ku ne xam na ni sëriñ Amdi Daaru Xudóos la doon siyaare ñu bëri xam nañ ko loola sa sëriñ Modou Mbenda la déparé woon sëñ Modou Mbenda ak sëñ Moussa Fall ñoo yóbbu woon ñenn si njaboot gi sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma barki démb bi lii xew-xew bi amee sëriñ Abdourahmane Mbacké mii jëwriñu sëñ Cheikh Gaynde Fatma moo woo sëriñ Modou Mountakha Mbacké xamal ko ne ko sama taalibe bii de ma àndaloon di liggéey muy jëwriñu sëriñ Modou Mbenda tey jii liggéey bi dem na ba mu sol dallu maam Cheikh Ibrahima Fall te jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall jëwriñu Serigne Touba rek ko attan mooy topp moom lay liggéeyal moom mooy topp si ginnaam mu ne ko boole naa sama jëmm ak jëmmam jébbal la ko yow sëñ Mountakha noo ànd liggéeyal sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima si yow daal di woo Serigne Amdi Fall ne ko Serigne Amdi sa taalibe de nangu naa ko gërëm naa la sant naa la bis ni tey day soppil naa la sa ndigal nga dem ñu ànd maag yow ñu liggéeyali Serigne Mountakha si toolu sëñ Touba bi Serigne bi nangul ko Serigne Mountakha nangul ko yebal nu dem ba Serigne Mountakha mu wax ko mu nangul ko kon loolu ndimbal la tawfeex la ku si amoon am lënt mbir mi noonu rek la demee Daaru Xuddoos sëñ Cheikh Modou Mbenda fa jiitu baayam sëñ Modou Moustapha Fall moo leen joxe woon loolu taarix la histoire bu yàgg la waaye léem solo daal mooy ñi ngi sant mboolem ñi fi teew nga xam ne seenu bëgg maam Cheikh Ibra Fall rek ay seenu bëgg Cheikh Ibra Fall rek taalibe yi seex si góor ñi jigéen ñi wëllëre yi xarit yi bokk yi këri diine yi autorité yi fenn fu ne nit bàyyi koo na fa ñëw di siyaare si sëriñ bi ak di ko ñaanal ak di ko jaale si mbagam ji ni mbokkam mu baax mi nga xam ne moo fi jóge ñu ñaan yàlla képp ku fi ñëw tànk ñëw ak dellu yàlla na ko suñ borom def njëggal ak yiw aajo ji fi waay indi yàlla na ko suñ borom saafara lépp li nu jaaxal si jamono ji bokk na si mbas mi bokk na si wéridi yàlla suñu borom teqale na moom ba faw barkeb Serigne Amdi Fall muy jëwriñu Serigne maam Cheikh Ibrahima Fall barkeb Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne ma nga sa àjjana di daagu moom njabootu Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall gam fa fi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp si turu Serigne bi xam naa ni dañ koy gàttal foofu. Yeah.
ngir topp seen chaîne Jazboul Mouride demal Google tapé Jazboul Mouride bésul benn émission mu yóbbu la YouTube ci page bi nga abonné te activer cloche bi ngir am notification saa ñu dugalee suñuy vidéo seen chaîne Jazboul Mouride di ngeen ko amit ci Facebook Instagram Twitter Jazboul Mouride mi ngi ci waar wi ngir liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall.